gis nga 9e dee boobu mooy li ñu tuddee mawtun mahnawiya mooy fanaawul xam bi fii saatillahi 9e boobu ngay taxaw nag tàmbalee comprendre dee gi Sëñ Tuubaa di wax ma misaal la ko sax ci wolof ñu tëj waxtaan bi suukar boo ko jëloon bekk suukar téye ko nii xam nga am na mi ngi dund suukar a ngi nii nga xam ne lii suukar nga teg fatum ndox nga jël suukar si tàbbal ci ndox mi xam nga da nga koy séen muy seey waaw ma ngay jeex nga di ko séen muy seey di seey ba jeex amatul xam nga gisatoo suukar si xam nga suukar si dee na waaye mi ngi dund laaj ma fu muy dund ci biir ndox mi léegi ci dund ndox mi ci la suukar si dund xam nga kañ ngay xam ni suukar saa ngi dund mi ngi am waaye ak amam dafa nekk ci biir amu ndox mi li suukar di sax boo ko bëggoon a ñamal ndox mi xool xam suukar la nga sax boo ñamal ndox mi doo sax suukar ok kon bi nga ñamee ndox mi xam nga ne kon suukar saa ngi nekk waaye ci lu muy nekk daa nekkee ci nekkum ndox mi boo bëggoon a suukar dara nga xam ne boo jotoon suukar si nii da nga ko cay defee mu suukar ko léegi boo jëlee ndox ma def ko ci mu suukar ko kon suukar ma ngay liggéey la mu doon liggéey waaye mi ngi koy liggéey ci biir ndox mi mu ne ndax moom ak dundam da koo seeyal ci biir ndox mi léegi kon léegi mi ngi dundee ci nekkum ndox mi léegi li fi ndox moom mi ngi dund suukar saa ngay dund suukar saa ngay dund lay mën a rey suukar sa lan la ne la mën a rey ndox ma rek ku mënta rey ndox mi mënoo rey suukar si fii ndox maa ngi am suukar saa ngi am ndax daa jeex ci ndox mi tout à fait kon kay ki jeex ci yàlla borom tuwaan boobu moo tax nan tey te def ndànk diggante yàlla ak Serigne Touba kenn ku ci mën a dugg amul kenn ku ko mën a xam it amul Serigne Touba su demee ba la muy mujj a wax te mag la muy wax ñor na ko ok mag nag lu muy wax lu nekk la muy mujj a wax ko gën a ñor wallahi képp ku mu sa wax ba jege sa diggante ak sa borom ci dellu sa wax lu ca wérutoon na nga ko dee jëfee yawaat kon Sëñ Tuubaa ba demee ba dara di sulu kàddam gu mujj mu fedd delewaat wax ji ci xaatima du mën a jaar di waxat te mooy mag ni mag maano te xam ne lu mu wax diggam ak borom moom lu leer la lu wér la moo tax Sëriñ Tuubaa moom ku ko xamal fi ne ak ku xam waaye du fi jóg tey ji la fi gën a nekk te du daj mukk di fi nekk ba ilaa abadin musaman yaa ngi dégg ñi koy yëgal koy yëg ñi ko xaman koy xam ñi koy dund koy dund ñi koy yëgul ñi ko gisan koy gis ñi ko gisul gisuñu ko ñi ko yëgul yëguñu ko ñi ko xamul xamuñu ko ñi ko dundul dunduñu ko ndax musuma ko dunduma ko nag amul du ak maadu yaa ngi dégg mosuma ko dunduma ko rek amul lu ak maandu mënoo dëkk 3e nekk ñi kii dëkk 2e nga añamaa fi 3e ne 3e am ci immeuble bi te di ma woo 2e nan nu ko bàyyee te xam ne lu ci wàññi suñu pas-pas amul nanu moytu nag nun taalibe yi lu wàññi suñu pas-pas lu Sëñ Tuubaa wax dëgg la bu nu sikk sàkk dara am du fi jug mukk kon kafaay ne baax yi mamaata salmada o bi baqaay yesuru amada lii rek laa ci mën a indi ndax jotaay ba xat na bu nu dee suwaatee gën koo sara kon lu ci jub rek mooy baaxu sëriñ bi ñoo ko koy sante xam naa li première partie bi rek wax fa dëgg yàlla ndax Serigne Saliou moom macha allah ci xam-xam bu yaatu bi mu mel na fu ne dafay jëlee bayit fu ne dafay jëlee waaye li muy wax rek ku ko xamul it xamoo ko waaye am na Serigne kàddu gu mujj bi mooy sant Sëñ Tuubaa bu baax te di ñaan mu nangul nu te saxal nu ci dooni taalibe dundal nu ci rey nu ci te dekkil nu ci waaye di leen sant yéen waa Talibé TV ci jotaay yi muy am ak yéen te taalibe yi ak mbokk jullit yëpp di ko bégee di ci jariñu te loolu rek mooy njariñ li mooy li ñuy wax lépp liñ ci jublu mooy jariñ ci suñu bopp jariñ ci ku koy dégg te saa su ne ñuy dajeek mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñooy wax njariñu gi nii jariñu ci jotaay di la sant loolu yow bëgg Bàmba gaa ñi neen naay baral lu may jotaay ak yow man li mën bi sax noonu laa koy bëgg ndax tubaarkàlla masha Allah kon yéen yal na yàlla doon di seen kàttan doon di seen i xéewal barkeel seenu liggéey te mu dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag a mag ñu yàgg koo ànde faaw barkeb sëriñ bi kon lu ci jub rek baaxul sëriñ bi la ñoo ngi ko fay sant lu ci dëng nu na noo ngi ñaan borom xam ne jubbantil nu ko te suñu borom boole nu jéggal kon ba axiru daxwaana alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu